waaw moo tax Sëñ Tuubaa dañ daa ne ak dundam bis yi da leen daa sëf comme ni ñuy sëfee camion sëñ daat daana wax lu mel noonu la daa sëfee bis yi ci lu baax bis bu ne moom du may benn waxtu boo xam ne wala benn saa rek boo xam ni moom defu ca lu am njariñ soobu nit ñi itam ci ñu def ci lu am njariñ boo mënta def lenn lu baax it nga moytu kon lu bon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax itam ci at mu yees mi nga xam ne moom lañuy mooy jublu si ñu ñaan yàlla mu nangul nu mboolem li weesu te jéggal nu mboolem rëcc-rëcc yi ak mboolem lu ñu def rek ci njumte te di ko ñaan itam mu defal nu tawfeex ci la jublu si musal nu ci mboolem lu dëpp wuta ngërëmam ci daraja si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa arda xam ngeen ne itam at yi mooy atu jullit ñi tabaski bi moo ci mujj tam xarit muy weeru muharram mooy bi jëkk ci ati jullit ñi xam nga ne Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallaahu anhu mooy ki tëral da nga am dat boobu xam nga jullit ñi njëkk ci jamono yonente bi ak njëkk ak lu ko jiitu ak ba ci jamono Seydina Abubakar ñoom ci xew-xew yi rek lañ daa taarixal mooy amul fii rek xew-xew yu demee noonu daal waaye nag ci jamono Seydina Omar dañoo wax ne ki ñuy wax Abu Musa al Ash'ari moo ko bind wax ko ne ko yow kat lettre yi muy bind danga ko dul defal dat léegi nag boo ko doon defal dat ñu xam kañ la di ko xàmme gi mujj dana ci baax wax na ni itam ne am na keneen ku ko yónni woon beneen lettre wax ci Saabaan rek Seydina Omar wax ne nañ ko laaj Saabaan jan la ren wala déwén wala daaw jum ci doon loolu tax nag Seydina Omar dajale mboolem saxaaba yëpp na leen nag nañ wut dat nañ wut taarix boo xam ni ci la ñuy taarixal mboolem sunu jëf yëpp booba itam ci atum fukk la ak juróom-ñaar ci 17 atum fukk juróom-ñaar ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la def loolu wax na ne itam wax nañ ko yu bare bari am na ñu ko wax ne nañ jël taarixu perse yi am ñu wax ne nañ jël taarixu romain yi am ñu wax ne nañ tàmbalee taarix ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko chrétiens yi defee am ñu ne ko ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam bi ko yàlla yónnee bokk am ñu ne bi mu fi jógee bi mu bujjee boromam subhanahu wa taala yu bare lañ ko wax waaye Seydina Omar tànn nag ñi wax ànd ak ñi wax ne nañ ko def ci gàddaay gi ndax dafa wax ne gàddaay googu mooy li teqale dëgg ak fen bu yonte bi gàddaayutoon diina du taxaw kon gàddaay googu ci la lépp taxawee Seydina Omar moo tax mu ànd ci ñuy taarixal mboole mbiri jullit yëpp ci gàddaay googu xam ngeen ne itam suñu borom dañoo defal xéewal bi mu nu defalee jant beeg weer wi mu ay xéewal yoo xam ni dañ ci xame guddi yeeg bëccëg beeg ak maanaam weer yeeg tolluwaay lépp ndax bu guddi rek amoon te bëccëg amutoon xam ngeen ne dana doy waar bu bëccëg rek amoon te guddi amuti dana doy waar yooyu yàlla nu ko tawfiixal yu mat a sant yàlla la suñu borom wax na ci alquran ne wa ja'alna al-layla wan-nahaara aayatayni fa maxawna aayata al-layli wa ja'alna aayata an-nahaari mubsiratan li tabtagu fadlan min rabbikum wa li ta'lamu adada as-sinina wal xisaab wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila suñu borom wax nañu ni li tax mu defal nu xéewalu guddeeg bëccëg dégg nga mooy ñu xam mën a xàmme at yi mën a xàmme weer yi loolu bokk na ci xéewal li tax mu defal nu maanaam jant bi ak weer wi ñu ci xàmmee maanaam am na fenn fu wax sax ne huwa alladi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada as-sinina wal xisaab maa xalaqa allahu dhalika illa bil haqq mooy suñu borom moo nu defal weer wi ak jant bi organisé ko noo xam ni dana am guddi am bëccëg am ay bis am ay weer am ay at ñu di ci xàmmee nag
loolu xéwal la. bi saxaaba yi bi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko teru tey lu muy jëriñ maanaam weer yi li muy feeñee ke feeñaat nii weer wu ne mu feeñ tuuti di màgg ba kii ba kenn du gisati mu dellusiwaat loolu lu muy jëriñ wax nañ ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye gis ngeen suñu borom da caa wax ne yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj waaw maanaam dafa indi xikma bi mooy dañ leen ko defal ngir seen mbiri diine ngeen di xam mbir mu ne ci mbiri diine kañ ngeen ko war a def ak nan ngeen ko war a def dinañ ci dikk léegi bu soobee yàlla kon at mu yees mii di atum gàddaay atum jullit ñi lu mat a fonk la lu mat a bàyyi xel la ndax ñu baree bari ci noonu léegi dañ koy sàggane ba dootuñu xamante sax li ñuy wax maanaam weeru wolof yi fu mu toll lu bari boo leen ko laajee duñ ko xam te muy lu am solo fi ne tey at yi weer wi maanaam ñi ko natt ci weer wi masalan at mi ak bis yeeg di ko natt ci weer wi kon yax weeri wolof ni mu wuuteeg ñi koy natt ci jant bi lu fës la xam ngeen ne weer wi moom ni muy dikkee ajiwul xam-xam bu rëy kenn ku ne mën na koo xamal boppam ndax moom danga koy gis mu tuuti day feeñ ci bis di tuuti di màgg ba dem ba rëy lool ci fukki fan ak juróom ya gis nga doo ko gisati muy wàññi ko di wàññi ko ba gisatoo ko dañoo xëytal gi bu ko defee nga gis ko mu dellusiwaat loolu moom kenn ku ne mën na ko xamal boppam wuuteeg lool jant bi nga xam ne tey moom yow buñ la bindalutoon buñ defutoon ay calendrier daanaka doo mën a gaaw a xam weer wi fi mu toll ndax amut loo koy ràññatle comme ni ko jant bi amee fi ne weer wi moom xale mën na ko takkal boppam mag mën na ko ku xam dara mën na ko ku xamul dara mën na ko ku dëkk ci taax yi mën na ko ku dëkk ci àll ba mën na ñëpp a commencé mën a xamandoo moom ajiwul xam-xam bu rëy ajiwul coono itam ci xam fi weer wala fi toll moo loolu nag daa dëppook lislaam xam nga léppam ci kaw ak jàppandal ak yombal ci la taxaw suñu borom wax ci alxuraan ne wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj ma yàlla diine ji lenn lu leen di xatal wala muy metti ci yéen taxul mu teg leen ko maanaam gàllu leen lenn loo xam ne day metti ci yéen rek wala mu ëpp wala loo xam ne diis na ci yéen wala loo xam ne coono rek la jul déedéet maa jaala alaykum fi diini min xaraj maa yuridu llahu li yajala alaykum min xaraj ak yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra maanaam suñu borom li mu bëgg ci yéen mooy lu jàppandi rek waaye bëggu leen a teg yenn coono wala lu ngeen mënut loolu wax na ko ci anam yi demee noonu ci alxuraan ba tey loolu moo tax itam anam gi mu tànnal ci weer yi boo seetloo noonu la jàppandee nga xam ne moom kenn ku ne mën na koo xam ci lu benn coono nga xam ne moom dañ koy gis ci asamaan si mu tuuti noonu ma ko waxe di màgg bërëy lool tàmbali di nëbbu ndànk-ndànk bu mujj gisatuñ ko ba mu dem nag maanaam nëbbu ginnaaw ba ñu di ko gisaat bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee waxoon tak-tak bu leer mooy dafa wax ne ash-shahru hakada mooy weer yi moom benn mu nekk ñaar fukk ak juróom-ñeent wala mu nekk fanweer rek bu ngeen amee ñaar fukk ak juróom-ñeent daal séentu leen bu ngeen gisee xam ne weer woo jeex na wa ca topp tàmbali su ngeen ko gisul na ngeen matal fanweer loolu ci koor yeeg yëpp loolu lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal bu ñu seetloo itam mboolem li yàlla santaane ci jaamu yàlla yëpp da ko lëkkale ak weeru wolof yi tàmbale ko ci koor yonent bi da wax ne bu ngeen gisee rek weer yi woor leen bu ngeen gisul ngeen matal fanweer ba ca topp ngeen doog a tàmbalee woor nekk noonu itam li gën a wér mooy mboolem diine yi jàlloon diine yi yahoodi ak nasaraan yëpp seen diine jëpp seeni jaamu yàlla da ko lëkkale woon ak weer yi wolof yi nii waaw xëy na ñoom ñoo ko soppi wëlbatiku lu mel ne koor ci weer wolof lañ koy natt muy Ramadan aj Makka noonu moom it muy ci weeru Tabaski aseka itam ci weeru wolof yi lañ koy natt moo ci gën ak lu mel ne idday ku faatu masalan nga xam ne nit ki jigéen bu borom këram faatoo mu war a toog ñeenti weer ak fukki fan loolu ci weer wolof yi lañ koy natt waaw ki nga xam ne dañ ko fase itam idda jam yi daw jooju yëpp ci weer wolof lañ koy natt nisir yi nga xam ne moom la nit ki def ci di ko gàll boppam itam ci yu baax yi nga xam ne da ko nisir yooyu yëpp ci lislaam ci weer wolof yi lañ koy natt
mboolem mbiri diine yëpp rek waaw ba ci wàllu lu mel ne ëmb ak nàmpala yooyu yëpp ci weeru wolof yi rek lañ koy natt ba tax na kon jullit bu ne war naa yittewoo di xam weeru wolof yooyu fu mu toll. ki nga xam ne xamul dara fu weer wi toll fi ne foo ko fekk mbiri jaamu yàlla yu bare bari dañ ko koy leer waaye moom du ko xam waaw da koy lënt tey fi ne lu mel ne fukki fan ak maanaam ay yaamul biid yi nga xam ne tey mooy fukki fan ak ñett ñeent juróom yooyu nga xam ne tey yonent bi daa xemmeem lu am na xadis yu ci rot doonte ci fiqu Maalik mel na moom am na yeneen wax waaye yi nga xam daal lu mën a xew bis yi nga xam ne xemmeem nañ bëgg nañ ko ko woor parce que bis yooyu ci weer wolof yi rek lañ koy xamee dégg nga lu mel ne ñeenti weer yi nga xam ne mënut al ashhurul xurum yooyu ku xamul weer wolof yi doo mën a xam yan ak yan la te muharram wi ñu dugg fi ne ci la bokk incha allah taala nekk noonu weer yi ñuy ajak yooyu yëpp boo mënta takk weer yi doo ko xam boo ko xamul dañ maanaam yow ku ñuy gindi nga ciy doon rek moo tax jullit bu ne daal war naa def farlu ci xamaat weer yi wolof yi at mi jeex nag bari na yoo xam ne war nañ ko cee bàyyi xel la ci jiitu mooy nu xam ne adduna mi ngi dem adduna moom mi ngi dem kenn ku ne ci noonu bu fekkoon tey dañ ne tey juróomi at moo la fi dese ci adduna bu at mi jeexee moo xam nga ne booba jeex na ñeentay des noonu la mbiri demee kenn ku ne li nga fi am ci fan lu ëpp du yées te moom bis bu dem rek wéy na dootoo ko dab mukk Sëñ Tuubaa wax na ca majmuwa ba loo xam ne Cheikh Saydou Mbacké daana ko waxaat lu bari li mu wax ne ad-dunya adbarat mooy adduna moom dafay dëddu rek di daw moom daa mel lu wan ginnaaw rek moom adduna suñu boroom nag bokk na ci xikam yi nga xam ne moo tax moo nekk ci jeexital at yeeg weer yi nii te mu leeral ko wax ko ci guddeeg bëccëg mooy li mu wax ne wa huwa alladi jaala al-layla wan-nahaara xilfatan liman araada an yadhakkara aw araada shukuran mooy li tax yàlla defal nu tawfeexi guddeeg bëccëg mooy tax daa bëgg nuy fàttaliku di fàttaliku ak képp koo xam ne bëgg naa delloo yàlla njukkal ci wàllu sant ko ak jaamu ko ak nekk ci bëggam yëpp mu man ko xam nam koy def itam ak jamono yam koy def kon li tax guddeeg bëccëg yi di wutante bokk na ci mooy nu mën a fàttalikuwaat dégg nga fàttalikuwaat mooy la rëcc nga mën koo dabu la nga defoon démb ci yoo xam ni du lu yàlla gërëm nga fexe ba dabu ko tey ji kon bu at mi jeexee itam liñ ci war a gën a mën a jànge mooy tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala waaw mboolem li nu rëccoon nu jéem ko dabaatal te xam ne li feek jógee goo fi nag moom saa yu jéggaloo rek yàlla jéggal la waaye bis boo demee ba dee ñëw bu wóor la ne yaa ngi ci feebar boo xam ne moom dootoo dëppati foofu moom ba man ngaa dem bañ tëj bunti tuub yi loolu nag kon ginnaaw yaa ngi ci dund gi te seconde yi nga toog nii mooy dund gi kon da ngay farlu rek ci tuub ak dabaatal la weesu ak fexe ba waxtu woo fi jóge itam nga jóge fi ak mujj gu rafet kon ata ngi nii muy dem nu war a jubluwaat ci at mu yees kenn ku ne ci nun da ngay daal di yokk meneen at waaye da ngay daal di jeexal itam maanaam la fi dese woon it menn at dem na ca sag dund itam xamal ne am na xaaj bu ca dem waaw yaa ngi gën a jege digg ba nga xam ne moom la suñu borom àppal kenn ku ne ci nun moo tax war na nuy taxawaat ci jamono yi di seetantalaat suñu bopp di xisaabaat suñu bopp di calculer waat sunu kenn ku ne war nga toog jotaay xool sa adduna la weesu la nga ca def la ca baax nga sant ci yàlla te ñaan mu nangul la ko da nga xam ne ay safaan la te nga xamal ko sa bopp ak donte nit ñi xamuñu ko nga ñaan yàlla mu jéggal ko te nga tuub te jéggalu ko ni ko ñëpp defee ci seen alal yeeg seen projet yi nga xam ne moom la ñuy am ci adduna loolu lañ ko war defee ci wàllu yàlla mooy kenn ku ne war naa xisaab boppam waaw xool ba xam ndax yi la yàlla digal farataal ko ci yow ndax yaa nga ca jikko yu baax yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon santaane te lislaam itam moom rek la indi te yonent bi wax ne moom rek moo ko tax a jóg innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq nga xam ne yàlla bi mu koy tagg ci loolu rek la ko tagg jikko yooyu nga xool yow say jikko ndax mooy jikko yi yàlla gërëm
mooy jikkoy lislaam ndax mooy jikkoy Sëñ Tuubaa doon doxe wala déet waaw nga seet manki yi nga am yépp waaw ndax moom nooy def ba mucc ci jikko yu bon yooyu nga xam ne moom la suñu borom tudde maanaam baatinul ismi wa daru zaahiral ismi wa baatinahu li la war itam sa digganteeg sa njaboot ak say baay ak sa ndey ak say doom ak boo amee soxna ak boo dee jigéen ko am borom kër yooyu yëpp ak say mbokk yu góor yu jigéen ak ñi ngay jaxasool ci ñi ngay bokkal di jàng ak say xarit ak say jegeñaale ñëpp góor ak jigéen kenn ku ne nga seet sa digganteeg moom mbaa dara ci tooñ da nga am nekkoo di ko def mbaa dara ci xàq jàmbur yoroo ko yëpp kenn ku ne war na koy taxaw ci jamono yi di ko xisaabaat boppam waaw loolu daal moom mooy li ëpp solo ci jamono ji nga xam ne mooy jaamu yàlla gën a rëy daa kanaat jamono ji nga xam ne moom kenn ku ne war naa xisaab boppam Seydina Omar daa wax nañ daan wax ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu dangay fexe ba xisaab sa bopp waaw bala nga àgg ci bis ba nga xam ne ci lañuy lijjantiwaat sa mbir te boo fi nekkee nag bàyyi rek bis yi dem ak at yi dem di jeex ba nga àgg ci faatu boo kat moom dellu ginnaaw du mën a te am te suñ borom wax na ci alxuraan ne wala taxsibanna allaha gaafilan amma yacmalu zaalimuun maanaam kenn ku ne li ngay def ci tooñ yàlla lépp boole na ak ñoo xam ne ñu ngi koy bind te bis dina ñëw lépp ñu génneel la ko wax nañu itam ne yeenanu itam ci mbirum àdduna laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun mooy alal yeeg wutum àdduna meeg njaboot geeg yooyu noonu bu mu la tee wut yàlla bu mu la tee dëgmal yàlla loolu ku dëgmal àdduna rek ak mbiri àdduna di nga fàtte yàlla faw di nga perte ëllëg yooyu yëpp suñu borom wax nañu ko kon temps mooy li gën a seer ci dundu nit kenn ku ne ci ñun war naa fexe ba moytoo yàq waxtu te waxtu nag dafa gaaw te moom boo demut mu dem moom waaw moo tax Sëñ Tuubaa dañ daa ne ak dundam bis yi da leen daa sëf comme ni ñuy sëfee camion sëf daana wax lu mel noonu la daa sëfee bis yi ci lu baax bis bu ne moom du may benn waxtu boo xam ne wala benn saa rek boo xam ni moom defu ca lu am njariñ sóobut nit ñi itam ci ñu def ci lu am njariñ boo mënta def lenn lu baax it nga moytu kon lu bon nga moytu poya ak yi nga xam ne mooy caaxaan yi nga xam ne moo xaw léegi suñu borom wax na ne wa dari alladina taxadu diinahum laiba wa lahwa wa garrathum alxayaatu dunia mooy ñi nga xam ne ci polañ ne ak caaxaan adduna gi war leen ñu yaakaar ne ña nga ci dara ñooñu suñu borom dana yow boo na nga leen moytu te itam bul toog ak ñoom wa idaa raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum xatta yaxuudu fi xadithin gayri wa imma yunsiyannaka sheytaanu fala taqud bada dikra maa alqawmi zalimin bu ko defee itam moo am lu am solo la di seenu bu njëkk bis boobee nag am na ñaan goo xam ne Sëñ Tuubaa ñaan gi ñu ñaan ci bis bi mujj ci at waaw ñaan googu ku dem ci maanaam xëy na mën naa am gaañi dañ ko dugal ci internet bi wala moom yomb naa gis mi ngi ci addiyatu sanati itam addiyatu sanati te mooy ñaan gi tàmbale yallahuma amiltuhu fi di sana min fi'latin anha nuhi mustahjana walam atub minhu walam tardahu li waqad nasituhu li imhalika li wa anta lam tansahu bal xalumta alayya fadlan bacda an qadarta ala uqubati waqad dacawtani li tawbatin minhu ladun hadaytani bacda jaraati ala macsiyatik alyawma qultu libtigaa magfiratik yallaahu ya raxmaanu ya raxiimu ya barru ya gafaaru ya xaliimu fa innani mustagfirun faghfir li ma'aathimi wala tazal waliyi summa alladi camiltu fiiha mimma tardaahu li ya barru yallaahumma waqad wacadtani thawaabaka alcaziim calayhi as'aluka yallaahu alkarim كونك ذا تقبل مني الجميع ومنك لا تقطع رجائي يا بديع وهب صلاتك مع السلام يا صاحب الجلال والإكرام المصطفى وآله وصحبه وتب عليه ومحو عني ذنبي biir yooyu sëñ bee ko def ñaan la na ko yàgg koo xam ni sëñ bi da ko way ci ñaan yu jiitu ya ñu di ko jàng ci bis bi mujj ci at mi kenn ku ne mu farlu jàng boo defee maanaa yi ci ne itam li sëñ bi li ñuy wax ci biir it mat naa teewlu
te mooy sëñ bi mooy li ma jëf ci at mi nga xam ne moo weesu ci jëf yoo xam ni yu ñaaw la wala yu yàlla gërëmut te fàtte woon ko tuub te yàlla gërëmu ko te it xëy na sama fàtte ak sama doye di tax na jotuma koo tuub yàlla nag ci mbaaxam it mu taxul rek mu maanaam mi ngi may muñal ci loolu ci lewetam ak mu mbaaxam tax na jëflantuwut ak man fasaase ngir yooyee ma doon def neen loolu suñu borom la ko wax ne ko maa ngi la koy jéggulu yooyu bàkkaar yi nga xam ne def naa ko ci at mi muy bàkkaar yoo xam ne ba ma ko defee itam fàtte woon naa ko sax waaye sa mbaax ak sa lewet tax na ba léegi jëflante wut ak maanaam defoo ma dara ca def ko ma ko def tegoo mu benn mbugal ngir loole wax nga ma ci alxuraan itam ne naa tuub dellu si ci yow yaa maanaam gindi nga ma indi nga ma yoon wi nga xam ne ci lay jaar ba am sa ngërëm yooyu yëpp def nga ko ngir sa mbaax rek yooyu yëpp nag ak bàkkaar ya ma xam ak yi ma xamul yëpp tey jii damaa taxaw di la ko jéggulu yallaahu ya rahman ya rahim suñ borom yow mu baax mi yow miy jéggale te yow moom kuy jéggale bàkkaar nga maa ngi ñaan nga jéggal ma bàkkaar yi te li ma jëf lépp li ma jëf ci at mi weesu bokk la nga ci gërëm dig ma ci itam ay tuyaaba maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko te bul dog mukk sama yaakaar bul sama yaakaar daal bul ko yàkki mukk waaw daal di jëlu ci yonte bi foofu la jeexe loolu kon ku ne mën na ko teewlu mooy teewloo jéggalu bàkkaar yi weesu ci at mi xam ne itam suñu borom ku baax la ndax mënoon nag ku def bàkkaar rek fa saa si mu jëflante ko yow waaye da di suturaal bari yoo xam ne nit ñi sax duñ ko xam yow rek yaa ko xam li nga jot def ci lu baax it nga ñaan ko yàlla nangul la ko te musal la ci mboolem li ko yàq loolu suñ maqasida boobu des na ko jàng ci bis boobu bu ko defee itam bis ba jëkk ci at mi itam am na ñaan guñ ci jàng ko am solo la gu mat di jàng la moom ci ñaan yi jiitu loon suñ bi da ko wayaat moom it ba tey mi ngi ci àddina yetu sanati boobu yaakaar naa itam mbokki teel bi léegi moom daanaka xasida yi moom dugal nañ ko fépp ko gëstu rek di nga ko gaaw am moo tàmbalee ci yallaahu anta al murtaja al muawwalu alayhi anta al abadiyu al awwalu inni ala fadlika du ta'wili wa judika al amimi kun wakili هذا وذا عام جديد يقع فيه قضاء ما له من يدفع عام جديد شأنه قد أقبل بكل ما فيه قدرت مجملا فهب لي العصمة فيه يا وكيل من كل شيطان لإغواء يصول ونجني وزمري منه ومن جنوده طرا ومن لهم ركن بالمصطفى اقبل ضمن ذا النظام يا صاحب الجلال والإكرام وقل إليك نفسي الأمارة بالسوء بالجذب إلى البشارة واصرف شواغلي لمن يقرب إليك زلفى فيه فهو المطلب وسليا على النبي المجتبى وآله مع صحاب الأدباء loolu mooy ñaan gi ñuy wax ci bis bi jëkk ci weeru tamxarit moom it ñaan la gu am solo goo xam ni suñu borom suñ maanaam gàttal gi mooy lii daal at mu yees la moo xam ne mi ngi ñëw maa ngi ñaan nga defal ma ci ak mucc ci mboolem maanaam ci seytaane ci boobu ak mboolem yi muy sóob nit ñi nag ma musal mboolem sama ñooñ ak ñi ma àndal ñëpp musal leen ci seytaane ak kuréelam ba ak mboolem li yàq ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te musal ma itam ci bakkan bi nga xam ne lu bon rek lay digle an nafsul ammaara bi suu te mboolem sama yitte na nga ko jëmale ci lu may jegeeñal ak yow suñu borom tabaaraka wa taala daanaka loolu mooy li ëpp solo ci li mu wax ci xasida ko bu ko dee kon yooyu nag lu mat a fonk la ndax at mii ñëw moom yow mënoo dogu ci ne daan la fekkaat doomu aadama ci kumpa lay dund loolu nag bisee ñëw rek nga xam ko fi ne kenn ci nun ko mën a xam ne déwén daan la fekk wala nga mën ca dogu amut waxul déwén sax loolu yàggan màggal Tuubaa gi rek di ñëw am na ñu bari ci noonu ñoo xam ne bu ma tudd dañ ko fekke kon daal at mu yees mi yàlla na ci yàlla dugal ak jàmm boo xasee nekk jullit nag bu yàlla defal la tawféex yi ngay jéem sa kem kattan incha allahu taala li ci des mooy nga am yaakaar juree rek te xam ne yàlla moom buur bu baax la te incha allahu taala ñun ñi yàlla defal tawféex nu bokk nu ànd ak sëriñ bi itam suñu yaakaar daa war a gën a rëy moom
waaw donte nag moom waaw yal na yàlla defal tawfeex daal daraja Sëriñ Tuubaa bu ko defee weer wi nu jëm nag muy weeru muharram moom it weer wu bari ay njëriñ la ak i yëf xëy na lépp du fi xaj waaye li ma ci gën a seetlu mooy sëñ bi maanaam weeru muharram bi daa mel ne ci wàllu tuub ak taw maanaam jéggalu da ko ci fonkoon mel ne li mu wax ne ilayhi aqbaltu min al muharrami bi tawbati nasuxi min muharrami lahu mataabi min al manahi fi aami haysashin bila tanaayi mooy 1315 ba mu nekkee fële ca tukki ba ca géej ga ci la wax xasida googu wax ci bayit yi wax ne maa ngi dëgmal yàlla ci weer wi ci muharram ci tuub gu sell di ko ñaan mu jéggal ma mboolem li ñuy tere sëñ ba mës a def lu ñuy tere waaye dafay wane rek ne weeru jéggulu yàlla subhanahu wa taala la bu ko defee itam weeru sant yàlla la itam sëñ bi daanañ sant yàlla lillahi dil jalali wal ikram fi shahril muharramil xaraami weeru muharram weer wu am solo la sëñ bi wax na ne sax nag yu bari wax na yoo xam ne ci la ko yàlla joxe waaw anjazta li waxdaka fil muharrami wax na ko bëri yu bare bare waaye li ma ci bëggoon a indi itam mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko tudde woon shahrullahi alxaram maanaam weeru yàlla moom la ko yonente bi tudde moo tax sëñ bi itam gis nga fii shahrihil muharramil xaraami la wax na ne itam ci la ko yàlla bégale ay mbégte yu bare bari wax na itam ne moom ni mu ci dégmale yàlla mooy ñaar dikr ak shukur wajjahtu wajhi laka fil muharrami bi dikri wa shukuri yaa dal karami mooy ñaar laa ci maanaam dox jëm ci yàlla day sëñ bi day jàngale foofu ne ni ñu ci jaamoo yàlla rek mooy ñaar yooyu moo ci war a ëpp solo mooy dikr ak shukur dikr mooy tudd yàlla te istixfaar moom mën na ca ëpp ak salaatu ala nabi ak yu demee noonu yëpp dikr la waaye shukur nag mooy sant yàlla waaw rawatina nag moom weeru sant moo ci topp mooy weeru màggal Tuubaa bi nga xam ne moo ci topp insha allahu taala weeru muharram nag moom ni ma ko waxee yonent bi da ko tuddoon shahrullahi alxaram waxoon na ne wa afdalu siyaami baada shahri ramadana shahrullahi alladi tadcuunahu almuharram koor fi mu gën a ginnaaw bu ramadan weesoo bi at mi yëpp li ci gën ci koor nga xam ne moom boo ci wooree woor nga ci bis bi gën ci koor mooy bisi weeru yàlla wii di muharram loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon am na feneen fa wax ne afdalu siyaam ba'da ramadan shahrullahi al-muharram wa afdalu salaati ba'da al-fariida salaatu layl mooy daal bu weeru koor ramadan bu weesoo koor moom la ci gën mooy weeru muharram dégg nga moom dafa bokk ci ashhurul xurum minha arbaatun xurumum dalika diinul qayyim weer la woo xam ni ku mën a woor weer wi yëpp ndax sëñ bi wax na ne maanaam chardu shahri rajab maanaam weer wi yëpp ku ko mën a boole wax na ko ci Masaalikul Jinaan ne ku mën a sardu maanaam mboolem weer wépp loolu moo gën ku ko mënul nag fukki fan yu njëkk yi masalan moom fonk nañ ko lool ku ko mënul itam bu ñu àggee ca bisu ashura mooy fukkeelu fan ba ak juróom-ñeenteelu fan ba nga woor ko waaw juróom-ñeenteelu fan ba ak fukkeelu fan ba yooyu it bari na ay xew-xew yu ci am ay ci sëñ bi wax incha allah danañ ci ñëw ci beneen jotaay bu gën a yaatu waaye noo xam ne weer wu am solo la bokk na ci xew-xew yi ci ëpp solo nga xam ne moom weeru day waar la itam boo xam ne weeru njàqare la itam ci murid yëpp ndax si Ahmadu Bamba di am sunu sëriñ ba ci la dellu fa boroomam subhanahu wa taala loolu danañ ko beral jotaay boobu moom bu soobee yàlla ndax Sëñ Tuubaa moom du fi jóg ruuxam gu sell nga du fa jóg mukk waaye nag jëmmam ja nga xam ne moom xéewal loon ci kaw suuf xam ne diiru muy ne ci kaw suuf fi ne dëkk bii di Sénégal wax na ne xew-xew bu rëy amu fi maanaam adduna si yëpp sax daanaka xew-xew bu rëy kiris bu rëy daanaka amu fi bi mu fi jógee rek dégg nga la kiris yeeg jëf-jëf yëpp ci la tàmbali waaw yàlla fayal na ko te itam dem gu sell la dem waaw danañ ko jagleel jataay insha allahu taala bu ko itam weer wi itam moo tax weer wi daal lu doy waar la ne noonu bu dee fii ci Daaru Muxti itam sunu kilifa yu bari waa seeti ci lañ dem suñu mu daw bàllaak bari waaye itam ci la Karbala xewoon Karbala mooy njabootu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dajal leen ci benn bis faat leen ñoom ñëpp daanaka ba mu des ñetti nit a ca mucc bu du woon ak ñoom yonte bi du am sët ci kaw suuf loolu lu tiis la woon
te ci weer wi la woon waaye itam mënees na cee fàttaliku itam gàddaayu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonte bi ci weeru gàmmoon la gàddaayoon bis ba maanaam guddi ga jëkk ci weeru la génne woon Makka fukkeelu fan ba ak ñaar ci la àggoon Madina waaye Seydina Omar moo waxoon ne nañu tàmbale wàññi ci muharram moo tax ñu koy tàmbale wàññi gàddaay nag Sëriñ Tuubaa daana wax xadis bi yonte bi daa wax te imaam Ahmad nettali ko mooy inna al muhaajira man hajara ma naha Allahu anhu wal muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi mooy ki gàddaay dëgg daal mooy bàyyi lu bon yal na yàlla tawfeexal na ko li suñu war a wax ne war rijsa fahjur yal na yàlla tawfeexal na ko ci dara ci Cheikh Ahmadou Bamba wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.